kuy kilifa rek nga génn ne aha te ña ko séq ñëpp nag nga wax ak ñoom ndax bàyyil jooy yi moom munta ànd ak tépp soo ñëwee da ngay téye kay dóor ba kay jooy noppi nga ne ko looy jooy ak lu mu la def ak loo ko def su ma ko waxee noonu lay gën a yomb a xamee jël responsabilité xam ne lu yàqu buñ la ko laju tey ji des na ko laaj ëllëg kuñ ko laju tey ji des na ko laaj ëllëg ndax nangu naa jiite nangoo yilife loolu kenn du ko jéggal kenn moo tax ku dégg njaboot muy jooy bu dee ci geneen kër la sax war na ko war a jóg jaral bu bëggee këram day bëggaale kër yëpp yëm sa son ndax wàllante bu gaaw bu yomb ba mën a am ci ay dëkkandoo moo tax ku yuuxu ci geneen kër sax war naa jóg waaye am nañu dañ naan bu dul sama kër moom amul solo moo tax jël responsabilité jot sëkk sëñ bi mag bi ñuy ñaan bàyyi na ci xel jëmmi boppam ci nga xam ne moo doon dem ak a dikk bàyyi ca xel diine ji mu yor li ci jaamu yàlla boole ci ñooñam it mooy ñooñ yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam amu ca fu muy yem kum ci dégg mu yuuxu dana ko jaral jóg laaj ba xam loola lu mu doon bu dee lu muy man faj mu faj ko su ko mënta faj mu woo jënn yitte ma mënta ñëpp da ko tënk ci wenn bayit moo tax ku yàlla xam nu ñuy ñaan lool ku yàlla xam loolu nu ñuy ñaane la day ñaan ba yàgg mu tënk ko ci wenn bayit ne nafsi wa diini thumma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad sama jëmmi bopp ji dem ak ñëw dana am fa muy yem diine jii ma yorit ku fi bàyyi ko waratu ko waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma boo ne ko dénk naa day mel da nga koy jox ndigal waaye maa ngi lay ñaan nga téel ma sama ñoñam nag mooy ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dëkkuwaayam bi it mooy réew mii rek ak Afrique gii mu nekk fu fi way dégg fuy bax fuy soow laata muy bax bay wañax bu nangoo ne kilifa la rek jóg jot na ci moom xawma ne ku muy waxal waaye jóg jot na wax jot na kon boobu jàmm li koy maye lu mu doon rek jar na ko waaye lu koy xañe jar na lu nekk ba jàmm sax moom lañ laaj adduna lu ci gën mu ne jàmm ñu ne ko àllaaxira mu ne jàmm daan ne adduna ak àllaaxira gisuma fi lu gën jàmm lépp lu na la dox ci diggante ak jàmm bàyyi ko sa dem dox ci jàmm moo tax ku ko réew mi jaral bu fekkee daa tànn ci réew ma benn dëkk ca tànn ca ab gox dëkk fa tànn ca fu mu dëkk ne mooy këram képp féeg laaloo ko jëralu ko jóg dese naa dégg lañ gàll ci aw loosam te kat waqifuhum innahum mas'uluun daa am ñu ko moomale mi ngi ci alxuraan su ëllëgee nit dana layoo ba war a dem ci yërmande suñu borom njabootam nga ne yàlla kee bu demee aljana danañu jaaxal bàyyi na fi ndax li ñuy yàggal fii kat cala ba wax jotee waxutoon ba jóg jotee jotutoon ba ku nekk def la mu bëgg a def lépp kon li ñu dal mënu caa génn yàlla ne axakay nañ ko delloo si ñu xool yàlla nag bokk yi kenn réyut ci kanamam kenn réyut ci moom nu waaye mën a toll as njaamam dong ngay mën a doon moo tax balaa jooy di jot ñu ne diw jaamu yàlla rek a ko ñor bokk yi su jàmm amul jaamu yàlla gu set mënta am
julli mi nga xam ne moo ci gën a màgg moom lañ gis ci alquran fu yàlla yaatale muy julli goo xam ne fitna daa am donte moom du taxaw mukk bu fitna amee nee na bu fitna amee ba kenn talatu ko it nii la ñuy jullee mooy ka leen jiite du ne dem leen maa ngi ñëw nam daan jiitee lay jiitee ñu woo benn kuréel bu dee julli tisbaar ci misaal ñaari rakkaa lay julli day na ca kanam te ku na ca kanam yomb naa séen waaye da ko koy jaral du yebal kenn day ñëw ba mu taxaw ca kanam ne ay ci leen li xam leen ñu def mbooloo bi ñaari xaaj mu jiite xaaj bi benn rakkaa jóg taxaw moom mbooloo ma àggalee seen bopp ña ko des ñëw taxaw seen place ñi wuutu leen fa ca jàppante ba ñii ñëw mu jiite leen benn rakk sëlmal moom ñu àggalee seen bopp benn rakk kon boog njiit dafa am wàll bu fitna amee moo war a taxaw ca kanam waaye feek tudduñu ko moom wala tudduñu ruq ba mu nekk wala dëkk ba mu nekk wër sa jóg loolu njuumte mën na caa am ndax kat bokk yi fa nga nekk am na solo lool junj naa ko waaye yàllaa ngi nii du tagg kenn waaye day kañ kañoon na ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkk ya ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen kër ya ak seen alal ja bàyyi seen suufi maam ak baay ak seen suufi bopp yoo xam ne ñoo ko wutaat ginnaaw bi ak alal ja ca nekk lépp ngi fi sabilillah laajuñ loolu fi mu ne nii si jamono ji laajaguñ ko waaye liñ laaj mooy kuy kilifa rek nga génn ne aha te ña ko séq ñëpp nag nga wax ak ñoom ndax bàyyil jooy yi moom munta ànd ak tépp soo ñëwee da ngay téye kay dóor ba kay jooy noppi nga ne ko looy jooy ak lu mu la def ak loo ko def waaye muñal defe woon naa ne dóor yi gën naa metti nii loolu du kilifteef yàlla na yàlla dafa dëgg topp te musu si taa nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin